waaw salaamaaleykum waa Sénégal maa ngi ziar ñëpp di bëggee ñëpp waaw di woote nag benn xew-xew bu mag fële ca tropique ak maam Cheikh Niang di wax ne bàyyi ñu kenn waaw ndeysaan Anna ñu ngi bëgg nag nga wuri sa ànd ak say xarit waaw ñu wax ne kenn des ñu woo waa Pikine waa Parcelles waa Kër Massar waa Diamaguène waa Diacksao fu ne fu waay nekk rek waa Médina na ñëpp ñëw fële ca tropique na 26 waaw bàyyi ñu kenn nag dañoo bëgg nag am na heure boo xam ne bu jotee ñu may bañ dinaa tëggee parce que affaire bi seen xel lay doon ci kàttan yàlla ñun ñu woo waa Sénégal yi ñu woo képp koo xam ne tey yàlla dogal na ñu tëggee ko ñu démb ak tey waaw ci bisu Mame Cheikh bi ci bisu Ababacar Mbaye Thiam bi si wax doomu Mame Cheikh doomu ndey Mame Cheikh waaw ñu woo ñëpp daal waaw grand saa yu béy ñu kontaan ci di ko ñaan yàlla bu ko faral ndax suñu demoon baax na ndeysaan tey dama naan àll bi ci dem yëpp tey ñu ci aar grâce ak jëmm ndax ku ñëw mu xajal la ku ñëw mu yaatal ñu ngi koy ñaanal jàmm yàlla defal ko jàmm studio bi ñu mu taaroo macha allah yàlla dem mu doon ba doon ay studio ci bàtt yi te moom la doon sax te li may wax toujours rek grand salle damay ñaan yàlla def mu dem ba am télévision boo xamante ni pour na la waaw fii Sénégal parce que moom li ko ñor mooy liggéeyal Sénégal moom nekkul ne musique bi da ciy liggéey pour boppam déedéet parce que macha allah li muy am teraanga am na ko ba pare mais day liggéey pour jàppale doomu aadama yi day liggéey pour jàppale jeunesse yi day liggéey pour jàppale ñëpp grâce à yàlla dafa jàmm képp koo xam ne day yaa ngi ci aar waaw man sama xol dafa seet man tey dama kontaan di liggéey fii si studio bi grâce à ñu bëgg bàyyi ma nekk affaire yi ak waa ministère de la santé lay sax di yàlla na la yàlla baax na kontaan naa